Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare بفيك يا الله ويجرد دفنا فتي المحدود كني جيتان bu fekkee ne góor la dañ koy sum bam des lu mën a sàng awraam lay sàng awraam moom kenn du ko ci futti waaye lu bokk te loolu dañ koy futti ndax yar yi metti wala tu jaradu deful futti almaratu jigéen illa mimma ndara ci la nga xam ne yaqiha dana ko fegal ad darba dóor ga jigéen moom yaramam day awra dañ koy bàyyi mu sol ay yéreem ndegam yére du tee yar yaa metti waaye nag bu dee yére yu dëll ba nga xam ne day tax yaree du metti kon daañu ko summi ba bàyyee ko ñu suturaal rek yaramam wa yu jula daani def na leen dóor ñoom ñaar xaaxi day ni mbir mu ñu aji toog maanaam képp ku ñu caw gétan dañ lay dij nga toog bëgg nañu sax ñu wut lu mel ne ab yej def ca suuf tooyal ko ba noppi dij ko ca mu toog nga xam ne bu yàlla dogalee mu tuur ndox itam mu nekk sutura ñu jaawale kook ndox mi ñu sotti woon ca yej boobee ak ca suuf sax wala tu xaddu deful gétan xaamilun aji ëmb xataa tadaa mbate muccee doom ja bu fekkee ne kañ war a gétan daa fekk mu ëmb dañ koy bàyyi ba mu am doom bu amee doom itam ñu bàyyi ba mu nàmpal ba noppi mbaa bokk ñu am ku mën a yore doom ja di ko toppatoo su boobaa ñu door ko gétan waaye jamono yi ëmb ga kenn du ko ci gétan ndax kon bañ reyaale bakkan muy lam ëmb wala maridun du caageenu aji tawat mu saqal lu ko di kuñ diisal tawat xataa yabra am ba te mu wéree ku ñu war a gétan waaye daa fekk mu tawat ju metti dañ koy bàyyi ba mu wér ndax dañuy bañ tawat ja tax buñ ko ci gétanee mu farfaatu wala yuqtal deful rey waati ul bahimati aji laal bahima wal yu xaaqab na buggaleef ko mooy nañ ko yar rek ku fekk bahima mu joteeg moom jël ab sawukaayam def ca awray bahima ba def na lu ñaaw dañ ko yar rek nag waaye kenn du ko jàppi njaaloo dëgg-dëgg ba gétan ku gétanum njaaloo wa man saraxa ku sàcc rubuha dinaarin kaaru dinaar zahaban ci wurus xaw maa wala loo xam ne xiimatuhoo xaymaam yow ma sarixa ci bisub càcc ga salaasatu drahima ñett dërëm la minal xuróodi ci ay xeeti marchandise aw was na salaasatu drahima wala mandaxim ñett dërëm fiddatan ci xaalis utixa kon dogeef ko nee na koo xam ne sarte daje na ca ba noppi itam mu sàcc loo xam ne mat na nisaa bi sàcc kon dañ koy dagg daañu wax lan lañu dagg ci moom nisaa bi sàcc nag bu fekkee de ci wurus mooy kaaru dinaar war naa tolloog benn garaamu wurus bu tegal 125 milligrammes loolu mooy kaaru dinaar ñett dërëm ci xaalis wax nañ ba tey benn dërëmu yoon muy ñetti ngaraam yi xaalis yoo xam day manqué 25 milligrammes boo dee seet lu mu war a toll ci xaalisu CFA du war a sori 833 loolu kon mooy benn dërëmu yoon ci nim toll ci xaalisu CFA boo ko defee ba muy ñetti yoon nag mu jox la 2499 maanaam 2500 yu manqué benn 15 kon mën ngaa jàpp ne 2500 yu manqué benn 15 moo tolloog ñetti dërëm yoon ci xaalisu CFA bul fàtte nag ne ba tolloo ci wax can dama faran def benn dërëm yoon mu mat ñetti ngaraam loolu moo taxan la ma waxan ëppan lii waaye bu fekkee da ngaa def dërëmu yoon ñetti ngaraam yu manqué 25 milligrammes
kon benn dërëm yoon boo ko dee seet ci xaalisu CFA day tolloog 833 muy benn dërëm 833 nag boo ko defee moom muy ñetti yoon ndax nga am ñetti dërëm yoon kon da lay jox 2499 te loolu mooy juróomi téeméeri xaalisu CFA yu manqué benn 15 kon mën ngaa jàppe loolu nisaa bi sàcc ci xaalis ci jamono ji ñuy waxe fii mu nekk bu ko war a sori kon loolu mooy nisaa bi sàcc ci wur sa xaalis bu dee leneen lu bokk te wur sa xaalis nag dañ koy xayma ba xam ndax xayma ja mat na xaymay ñetti dërëm yoonam déet su fekkee mat na xayma ñetti dërëm yoon loolee mu sàcc moo xam ab rajo la moo xam montre la moo xam leneen la rek su boobaa ñu war koo dagg ci sartub isa saraxa ndem sàcc na min hirsin ci ndàmb nag mooy dencukaay wala ñoo dagg kenn ci sàcc mu sàcc ci dencukaay nag leen lu nekk boo ko tegee fa nga xam ne ku ñëw di la wax ne la ah yow kat yaa wàcc sa yëf xamal ne kon denc nga ko waaye nag boo tegee sa yëf foo xam ne leneen foo ko tegoon nga ne fii ñu ne ah yow nag yaa wàcc sa yëf loolu moom ka sàcc kenn du ko dagg leen lu ne ak fa mu yelloo ñu denc ko fa ku ko fa denc rek denc ko ci dencukaay ku ko sàcc rek tam mat nisaa bi sàcc ñu war koo dagg wala xatan déetu dagg fil xulsati nekk ci fëkk ku jekki-jekki rek fëkk yi fi jaamu daal daw biñ la jàppee itam du tax ñu jàppe ko sàcc ba di la dagg dañuy jàpp ne fëkk bokkut sàcc ndax sàcc moom mooy nga xam ne buy dugg day làqu bu dee génn di làqu fëkk nag moom danga ko séen bi daal di gaaw këf ko rek wéeg moom wa yokku tax def na dagg fii daalika ci loolee yeddu rajuli loxal góor wal maraat ak jigéen wala xabdi akub jaam ka sàcc nag moom muy góor muy jigéen muy gor muy jaam ñoo ci yemoo wares na koo dagg ndegam lam sàcc mat na nisaa bi sàcc te sàcc na ko ci ab dencukaay fuñ koy dagg nag mooy loxoom ndeyjoor ba dañuy njëkk a dagg te daggee ko ca tikku jara ba su ma in saraxa topp dem sàccaat na xottiwaat kon dogeef rijuluhu tànkam ba min xilaafin ci juyele bu sàccee sàcc ñaareel ñu dem ca tànkub càmmoñ ba dagg ko ci dojar ba su ma in saraxa topp dem sàccaat na fa yeduhoo loxoom ba ca des su ma in saraxa topp dem sàccaat na fa rijuluhu tànkam ba ca des maanaam bu sàccee sàcc ñetteel ñu dem ci loxob càmmoñ ba dagg ko ca tikku jara ba bu sàccee sàcc ñeenteel ñëw ca tànkub ndeyjoor ba dagg ko ca dojor ya su ma ñu saraxa toppandem sàccaat na julli da kon dóoreef ko wa sujj na te tëjeef ko kaso su sàccee yent yoon nga xam ne amatul benn loxo amatul benn tànk waaye teewul mu fexe ba sàccaat su boobaa kon tey boo ñu tëj ko kaso rek bàyyi ko ci kaso ba dañ koy bàyyi ci kaso ba benn mu tuub gu sell mbaa mu dem ba faatu rek bismillah ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Alfayda Pro ngeen di bës fii ñu bind sabone bi fika ya Allah